ni benn masala boo xam jàlloon na jamono yële ci ginnaaw am ku ma laajoon ni ma ndax dagan na nga jàng xasiida boo taaya ba pare nga jàng ay bayit yoo xam Sëriñ Tuubaa da wax di ci ñaan boo taaya ba pare ma fatwaa ko ni ko déedéet loolu gisuma dëggan luwuma ko dama ko njëkk wax ni ko xawma ko waaw ginnaaw bi ma xamal ko ni ko loolu duma ci ànd ndax Sëriñ Tuubaa bind ko fenn gis naa nag ñu baree bari publier vidéo bi di ci wax ay wax waaye li am solo mooy nañu wax ci xam-xam rek nañu wax ci xam-xam rek dama bëgg ñi nga xam te ne dañoo wax ni dagan na te nee na ñoo ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ ni xasiida jàng ko ci biir julli dagan na dama leen di defi ñu indil ma fu Sëriñ Tuubaa waxee ni jàng xasiida waxuma ñaan ma ñaan de waxuma ñaan ma ñaan boo taayee par lu la neex ñaanal ak fu la neex ñaaneel waxuma loolu de dañ ma indil fu Sëriñ Tuubaa waxee ni jàng bayit sàngam bii kat ci ginnaaw taaya ci ak julli man Ahmadou Bamba maa ko digle suñu ma ko indilee rek man ma delloo ginnaaw ci li ma waxoon su ko defee ca bañ ma laajee fatwa boobu tey ci misaal wallahi alasim su ma fatwa woon jàng xasiida ci taaya dagan na rek ñooñuy del sama kaw di wax naan maanaam damaa tere jàng xasiida ci biir julli ñooñu njëkk day sama kaw daal ni waaw lu tax ma daganal jàng xasiida ci biir julli kenn waxu ko woon kon laa najaata mina naas kenn mënta mucc ci biir nit ñi waaye ala kulli xaal la ma waxoon ci laa nekk ba tey du ak inaat du ak dëng du ak dëgër bopp waaye damaa gisut fu Sëriñ Tuubaa waxee ni boo jullee ba ci taaya ji mujj ja man ngaa jàng xasiida ci sama xasiida yii moom it gisuma fuñ nettalee ni mos na koo def gisuma fuñ nettalee ni mos na koo def am maa nag ñi wax ni Ibnu Taymiya nettali na ko nee na boo taaya mën ngaa jàng ay bayit Ibnu Taymiya kay ay waxam ndax dalil la kalaamul ulama yustadallu lahu wala yustadallu bihi wax yi boroom xam-xam dañ koy wutal aw lay waaye kenn du ko layoo waxi boroom xam-xam dañ koy wutal aw lay waaye kenn du ko layoo su ko defee mbokk yi ñu bàyyi xel ni mufti bi ci boppam sax soo xamante ne nii laaj nañ ko ab laaj am na nu muy xamee lu xew ca laaj ba tax mu bañ koo tontu ci misaal fatwa yi di wees am na ku ma laaj ni ma ñaar ab yéefar xuma te suñu fal doo ñaar Senghor moo naa ko tontu waaye jëru ko parce que am na laaj yoo xamante ne nii du am importance nga koy tontu te it fatwa bu fekkee la muy yàq dafa ëpp la muy defar ñun defar moo ñu tax di jàngale diine kon suñ demee ba loola nar a indi ak yàqute da du jar ñu ci yàq donte mënoon naa cee leeral ni Sëriñ Fall li mu doon séq ak Senghor ci mbirum àddina la ca mbirum àddina la ko doon ñaanalu ko yërmaande yàlla ñaanalu ko ci diine Sëriñ Fall dafa wax ne damay listixaar ñoom ñaar ku njëkk a ñëw tudd ma ci jumaa ji ma ànd ak yow ci jàppale ci la nga bëgg nga jàppale ma ci sama diine ji ba Senghor ñëwee tudd jumaa ji loolu rek la mbir mi waaye du leneen kon su ko defee kon yonente bi alayhi salaatu wasallam dafa wax ni sallu kama raaytumuni usalli julli leen comme ni ngeen ma gisee man Muhammad alayhi salaatu wasallam ma koy jullee waa ndax kenn mën naa nettali fenn ci yonente bi alayhi salaam fu mu doon jullee jàng ay bayit ndax kenn mën naa nettali fi yonente bi doon jullee dem ba ci taaya ju mujj mu jàng ay bayit te doon yi mën a xaa yonente bi fekk fi woon ay bayit te moom sax wax na loo xam te ni tey jii bu fekkoon du ab yonente dañuy jàpp ne ay way la waaye duñ ko jàpp ay way ndax amul xasd moo tax te bu ñuy taarif way dañuy naan kalaamun mawzun muqaffa bil qasdi ma al atifati wal xiyaal ana nabiyu la kadib ana ibnu abdil muttalib day mel ni ay way la mais du ay way parce que jublu ko ci moo tax iyentahoo yuxfar lahum ma qad salaf suñ borom wax loolu ci alquran PC bu way la yor mustafilun bahru rajaz fii abhuril arjazi bahrun yashulu mustafilun waaye duñ ko jàpp ay way ndax suñu borom jublu ci ay way te suñu borom waxaan ne alquran du ay way li ma bëgg wax foofu mooy kon man daal suñu ma indilee foo xam te ne yonente bi doon na julli jàng ay bayit ma d'accord suñu ma indilee tamit foo xam ne Sëriñ Tuubaa doon na julli jàng ay bayit ma d'accord ci loola am maa nag di layoo naan yonente bi wax na ci ay xaadis ni boo taaya ba pare ñaanal lu la neex bëgg a jël loolu def ko muy am boo xam te ni même ay bayit da ciy dugg loolu du ma ci ànd ndax yonente bi dafa wax ay ñaan yu baree bari yu ñu mën a ñaan ci taaya ay ñaan yu bari masiixu dajjal di musul ci moom ak allahumma inni a'uuzu minal kufri wal faqri wa a'uuzu bika min adaabil qabri laa ilaaha illa anta allahumma inni a'uuzu min adaabil qabri min adaabi jahannama wa min fitnatil mahyaa wal mamaat wa min sharri fitnatil masiixi dajjal ñaan yooyu nga xam te ni waradat fi sunna al adiyatul waarida fi sunna ñaan yu bari yooyu nga xam ne war na ci sunna yooyu la xadis bi di wax ni ñaan yooyu la ci neex ñaan ca waaye waxul ni nag da lay ubbil sa bunt la neex nga ñaan la preuve mooy
tey soo doon ñaan am na ahadis yi ñëw ni booy ñaan man ngaa talal say loxo ci ñaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bu ab jaam tàllee loxoom di ñaan suñu borom yàlla dana rus di ko delloo sifran ndax tamit yow mi wax ni mën ngaa ñaan ay bayit da nga nangu ni ci man ni boo taaya ba pare mën ngaa talal say loxo di ñaan ndax nanguwoo loolu boo nangoo ni kay ñaaneel lu la neex war ngaa nangu ni ko ñaaneel nu la neex kon boo nangoo ni ñaanal lu la neex rek mën ngaa nangu ni ñaanal num la neexee kon te mënoo taxaw nanguwoo di taay taxaw de di ñaan nanguwoo tamit di taay taal say loxo kon yaakaar naa mbir mi xëy na gàttu xam-xam la wala yu mel noonu tey ñu bàyyi xel ni mbirum ñaan ibaada la ak jaamu yàlla la li tax muy jaamu yàlla bi suñu borom bi waxee ñaan ba pare wax ni inna alladina yastakbiruna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin bi mu waxee ci ñaan ba pare dafa wax ni ñaan googu nga xam ne ak jaamu yàlla ñi koy rëyee def dañ dugg sawara sax fa faaw kon ñaan jaamu yàlla la buñ d'accord rek man ni ñaan jaamu yàlla la kon nañ d'accord ni al ibadatu tawqifiya ñaan jaamu yàlla yëpp suñ borom da koo tere ba ab texte di ñëw ni def leen lii def leen lii kon jaamu yàlla al aslu fil ibadat al manu wal xazar jaamu yàlla li ci cosaan mooy dañ koo tere kenn suñ ti ñëw fenn sa jaamu yàlla gu bees du texte da cee ñëw kon lan moo tax kon nga d'accord ni ñaan jaamu yàlla la ba pare ni mën ngaa ñaane lu la neex ba ci dugal ci ay bayt ci biir julli bayin mooy ku ne xam na ni wa shu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun ba mu des ñoom jasette way moom ku ne xam na ni lu ci ëpp ci way nekkut min jidd du ñëw ci jiddiya bu ma kenn way Sëriñ Tuubaa laay wax nag jëmmi way ci boppam du ñëw ci ak farlu ñaare sëriñ bi ak mag ñu baax ñoo jël way nag soppi ko ci geneen anam def ko muy jàngale ak xam-xam ak diine waaye jëmmi way dafa am naxma bu ci nekk ab naxma maanaam benn genre naxma xaw ma nu ma ko fiyee ci wolof sax mooy genre lu neex lu ci nekk loo xam te nii day dàqonte ak di ko tari ci biir julli amaa Ibnu Taymiyya wax wala Ibnul Qayyim wax ko nag kooku man du ma ci commentaire ndax seeni wax jàppeewuma ko ab dalil ci sharia dama koy jàppee loo xam te nii nag yustanasu bihi comme li Cheikh Abdoul Ahad Sané wax laaj nañ ko masala bi moom it mu wax ci wax ju maanoo macha allah xëy na ñu ko laaj bëggoon maa jaxase moom moo tax ñu doon wax waaye macha allah moom faqih la leeral na ci lu bëree bëri ala kulli xaal li ma bëgg a wax mooy bu yonente bi alayhi salaam wax ne fal yataxayyar min ad-du'aa'i ma a'jaba bu boobaa boo taaya ba pare na nga wut ci ñaan yi lu la ñaan gu la yéem ñaan gu la neex waaye min ad-du'aa'i la wax ad-du'aa'i al googu am na lu muy firi ci naxu ak ci sarfu alil ahdiya lañ koy wax mooy kon ñaan ya mooy yan ñaan mooy ñaan ya sax ci sunna ya yonente bi indi yonente bi nag indiwul genn ñaan goo xam ne ay way la yonente bi indiwul genn ñaan goo xam te nii ay way la te mbir mi wallahi alazim su ma fatwaa woon ni bi ma ko waaji laajee bis bu ma tontu woon ni waaw bayit Sëriñ Tuubaa yi tedd yi koy jànkatu julli wañu dara buñ xëyee alaa in lañ may def alaa in ñëpp ni waaw nee na mën nañ sañaa jàng xasida ci bayit duñu wax mën nañ sañaa xasida duñu wax boobaa ni taaya waaye nee na mën nañ si naa jàng xasida ci biir julli lañuy wax bu boobaa ni maa ko wax man nag damay sàmmonte ak aadaabul fatwa teggi ni fatwa damay sàmmonte ak moom ci lu bare moo tax du ma wax ni dugal ma ci mën naa nekk de waaye xam naa du yomb ndax damay sóoraale lu bare bu fekkee damay ubbi nit ki ci diine te it mbir mu nekk tamit la ci am solo mooy nit ki mu sellal ko ngir jëmi suñu borom am maa nag ñi waxante ci Facebook ba ak yu mel noonu man amatuma jot ak di wax dëgg yàlla ci ay Facebook di bindante ay message di tontonte wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh